képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. am nañ ci wóor ne ñeen ko seq ñëpp ci réew mi jox nañ sëriñ bi àqam dëgg boo ko joxee àqam mel ne di sëloo xam nañ ne ñu bokk réew mi yëpp ñu nga bokk di jullit yëpp xam nañ ne gis nañ ñu yéege sëriñ bi gis nañ itam ci digg ba boromam jox gi ñu ko jox àqam loolu yow xam ne am na ci wóor kon nag loolu ñoo ngi leen di sant leen ci gërëm bu baax a baax di ci soññ suñu bopp fas yéene bu gën a ànd ak yéen gën a sax ci liggéey islam nag mooy liggéey jullit yi rek loolu alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi fàggu loolu lépp te lii dëgg liggéeyu turam muy al abdul xadim abdullahi wa xadimu rasuli moom jaamu borom rek lay doon boo see digg bu yonent bi nag ak digg lépp jaam suñu ko yonent bi rek lay doon ndax tàkk ci diggante boobu jaamu borom liggéey yonent bi loolu alhamdulilah rabbil alamin war nañu yoon ay jaamu yàlla lañu te jaamu yàlla rek lañu woon muy itam ci nañ ko war a liggéeyee ndax mooy rek ñu ngi liggéeyee yonent bi dañ ci suñu kéem kattan duñ ko séen sax waaye ñu def ci suñu kéem kattan ci liggéeyal ko moom liggéeyal ko ci lislaam liggéeyal ko ci lislaam nag mooy liggéeyal ko ci jullit ñi kon nun suñu digganteeg suñu mbokki jullit yi nga xam ne donc jullit yépp lañ ko seqal waaye rawatina ci rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi bokk yàlla boole bokk boole lislaam boole réew mi kon ñooñu am na lu wóor ne xam nañ te jox nañu ko àqam seen kéem kattan kon loolu ñoom la leen di fayee ni ñu delluwaat suñu wàttif sa dàkk ci jaamu yàlla ni ko suñu borom namee ñu ne ko sëriñ bi bëgg sax dàkk itam ci liggéey sëriñ bi ci lislaam mooy sa liggéey ko ci jullit yi loolu moom la ñuy wuyoo suñu mbokki jullit yi rawatina suñu kilifa yi islam yi yéen ko seq yéen seq liggéey bi li ñu leen di wuyoo moo di fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla ni ko suñu woon namee ci noonu ni ko sëriñ bi bëgg ci noonu sax dàkk itam ci liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey bi ci islam mooy liggéey bu ci jullit ñi kon nañu xam ne ñun jox na leen ñaari loxo fas yéene liggéey sëriñ bi ci ñoom muy liggéey bu islam loolu moom mooy suñu wartif mooy ñu ko li nekk li nga war a doyloo ñi nga xam ne
seq na lislaam bi seq na liggéey ñu seq liggéey bi loolu la seen jukk la suñu jukkal ci ñoom mooy rek ñu gis ñu xool taxawaay xool suñu diggante ak ñoom ñu gis fa bu ñu fa gis ñun jaamu yàlla ni ko tubaab na ci ñun ni ko sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun sax dara ci defal ci liggéey sëriñ Tuubaa ni mu liggéey yonent bi ñu dëgg sax dara ci liggéey ko ci wàll yëpp rawatina ci suñu diggante ak jullit yi rawatina suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy suñu ñoom la bokkal barab bi muy réew mi ñu bokk lislaam ñu bokk ak bokk kon na ñëpp xam ne ñun suñu taxawaay mooy sax dakk ci jaamu yàlla sax dakk ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci lislaam ci jullit yi loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laay jottalee nañu góorgóorlu bu baax ci li ñu seq def suñu si jëpp ci lislaam dugg ci ñun bu lislaam dugg ci ñun ñu ànd sa déggoo jàmm yi ñu bëgg ci àdduna bi wax ko ci réew mi foofu la loolu moo juju jàmm ji kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ñu kilifa yi lislaam yi bu ñu góorgóorloo lislaam gën a déggu ci ñun lu gën a ànd gën a déggoo di julit dëgg di taalibe bi itam nag bu ñu ko defee rek lii nga xam ne moo xam ci àdduna bépp muy ñëpp mas nañ bëgg jàmm te xamuñu fu ñu koy jëlee noonu loolu bu ñu ko defee jàmm am na nu ko bëggee loolu nag bu ñu ko waxee ñëpp war ko gëm ndax sëriñ bi bu xool sëriñ bi bu ñuy jóg noonu bu am doole bi mu dajeel di gaare moom ay at na mu gën a tiise na mu gën a tare lépp mu daar loo ko ñu ñëpp jëmbal teg boromam ci kanamam lépp mu def ko te yàlla tax liggéeyam bu rëy bi mu liggéey ba liggéey bi ak si fii tey xaddamul toxu dee turuut kon bu nu wootee jàmm ñu war ko gëm xaddamul li tax ñu ne wala fi xaw ma sax ñu wax ko noonu waaye dañ mel ne rek xat lu yomb a damm la jëf wala damm kon liggéey sëriñ bi liggéeyam bu réy bii mu liggéey fa mu fekkoon yow lislaam moo ndi ba fii ñu toll xaddamul dee tuut loolu bu ñu wootee jàmm dañ ko gëm kon nag ñoo ngi tàllal suñu bokki jullit yépp rawatina suñu bokki jullit yi nga xam ne moom la ñoom lañ dëkkal ñuy suñuy bokk di suñu bokki jullit di suñu bokki dëkkandoo ñoo ngi leen tàllal loxo bu baax a baax a baax jox nañu loxo waaye ñaari loxo nañ leen di jox noonu kon nañu góorgóorlu bu baax na diine dëggu ci ñun na lislaam dëggu ci ñun te ñu góorgóorlu jéem a ànd te yàlla tax te déggoo
buñ ko defee lu nu nam lu nu bëgg rek mu am lu nu bëgg rek mu am na mu gën a rafet te dara te jàmm rek ay amee jërë ngeen jëf ñi ngi sant ñépp di bëggee ñépp ci diine lislaam kon kàddu yaa ngoog jërëjëf moo ngi sant bu baax a baax a baax sant bu baax a baax a baax a baax jël dolli dara xam na lu bari lu moo war a waaye loolu doy na moo ngi sant bu baax a baax. Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.